Salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax a baax voilà donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo suñu thème bi nga xamante ni ba tey ci lañ nekk muy la DeFi et ses principes métriques. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu. donc tey dañuy dugg ci suñu 8e vidéo ci li ñu wax ci la DeFi. Tey on va parler du nombre d'adresses uniques bi nga xamante ne. Alors le nombre d'adresses uniques du portefeuille le nombre d'adresses de portefeuille unique est un indicateur qui mesure le nombre de participants à un projet de la DeFi. Donc ñun ñëpp xam nañ ne carrément képp ku am sa portefeuille da ngay am sa adresse unique mu ngi mel ne ku nekk sa kër nga kër gu nekk dafa am adresse boo xamante ni moom ngay am moo la yóbbu ci kër ga. nombre de villa bu nekk numéroté nañ ko, nombre de rue, nombre de nangam sangam mën ngaa dem dox ba dugg ci kër. Donc c'est la même chose kër gu ne am na loolu fii aussi c'est la même chose. Adresse crypto monnaie bu nekk am nga portefeuille maanaam fi ñu dañ xaalis crypto monnaie bu nekk ñëpp xam nañ ne ay adresse si lañuy envoyé xaalis bi. Adresse bu nekk mooy kenn nit ku nekk képp ku créé portefeuille am nga sa adresse unique boo xam ne si lañ lay mën a envoyé. mu ngi mel ne numéro de téléphone ñëpp xam nga ñun ñëpp bokkuñu numéro de téléphone ku si nekk am nga sa numéro de téléphone. Chaque numéro de comme Orange ni muy nattee ñaata millions de kii la am de ñoo xam ne ñun ñoo bokk ci réseau noonu la koy nattee fii nga Orange képp ku yor numéro Orange dugal na si répertoire xam na carrément ñaata numéro ñun la yor pour natt ne j'ai tant de millions de personnes yoo xam ne ñoom ñoo yor ñoom ñoo utiliser Orange. Donc c'est la même chose fii képp ku yor ubbi adresse de portefeuille am nga sa nombre sa adresse de portefeuille unique boo xam ne si lañ lay envoyé xaalis. Donc c'est la même chose crypto monnaie bu nekk ak adresse unique am crypto monnaie bu nekk ak adresse boo xam ne si lañ koy envoyé. Donc c'est la xam nañ ne bis bu ñi waa Orange def ba xam ne ñoom ñoo ëpp doole ci Sénégal mooy ñi leen di utiliser ñoo gën a bari Sénégal. Donc c'est le même principe bépp projet boo gis crypto monnaie mu bari ay adresse yoo xam te ni créé nañ crypto monnaie bi ça signifie que ni ñoom ñëpp xam nañ ne njariñu crypto monnaie boobu moo tax ñu créé seen adresse de réception wala seen adresse d'envoi ci crypto monnaie boobu noonu. Nombre d'adresses yi li muy gën a bari ngay wax xam ne confiance am na ci crypto monnaie boobu noonu. Tey jii Bitcoin képp ku ci sa compte parce que ñu ci bari am nañ adresse Bitcoin parce que xam nañ carrément c'est une crypto monnaie boo xamante ni c'est vraiment très important ci le monde des crypto monnaies. Donc ñëpp am nañ adresse Ethereum am nañ adresse yeneen yi Solana ak yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne c'est très important. C'est donc la même chose képp koo gis nit adresse de portefeuille bari xam ne projet bi gars yi am na ci moom confiance. C'est la même chose. Voilà aussi loolu noonu aussi mën nañ koo manipuler ñi créer portefeuille mën nañoo manipuler loolu créer ay adresse yu bari pour ñi nga xamante ni c'est des novices xamuñu ci lu bari ñu mën leen a jënd ba ñu mën a jàpp ne lii c'est am na confiance fekk na amul confiance. C'est vraiment ça. Donc il va falloir ngeen boole ko ak yeneen indicateurs yoo xamante ni ñi ñoo leen di permettre ngeen xam ba xam li ñuy génnee ni ci adresse lu wér la wala lu wérul la. Il va falloir aussi daal faire très attention ci li lépp ma leen di wax. Il va falloir ngeen xam ni ngeen koy utiliser. C'est très important. Bien vrai que sax naa def benn vidéo expliquer leen ko carrément ni ngeen ko comprendre mais pour l'instant jàpp leen ni li ma leen ci wax rek jëm leen def seen recherche approfondie ci thème boobu noonu pour ngeen gën a comprendre nan lay doxee voilà. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto monnaie.